asalaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ci wàllum képp ku la liggéey dee waaw amul demal ma xaaral ma kii dañuy jaar ci digg ku la liggéey dee amul sax lu muy mënti doon képp koo xam ne jugal na la tey ñetti fan du ko fekkaat waaw moo xam am nga ci droit dangay aar sa yaram waaw képp koo xam ne dina la jugal sëriñ ba bu ma nee danaan ko kii duma ko liggéey bu ma koy liggéey di faatu yàlla waaw tey ñu indi leen ci mbir mu am solo am njariñ ndaxte liggéeyante gi dafa bëri ci jamono ji yàq nit dafa yomb ba noppi nit ñi yombal ko ba noppi baril ko waaw nit a ngi jug suba ak ngoon gis si nekk si deru nit rek waaw bëgg koo fexeel rek te bari na nit ñi sonal nañ daal kenn xamul ban jamono lañ nekk nit ñi bari na ñoo xam ne dañoo ñeme yàlla ba noppi lor nit rek dañuy dem ci nit di fa fen yoo xam ne ngir lor nit rek tey nag ñu indi leen ci mbir mu am solo képp ku ko jëfandikoo képp ku la laal xam ne laal na laalaak du laalati ba abadan waaw tey ñu indi leen ci mbir mu am njariñ bëgg ngeen bàyyi ci xel ndax lii am na solo waaw te gars yi duñ ko nangu di génne am na solo am na njariñ sa yoon nekkul si képp koo xam ne ma ngi lay gis yow sa bopp nga aar waaw képp ku naan la lii ak laa amat ci yéen yow sa bopp nga aar waaw ba képp duñ la ndax ka lay liggéey di la yàq moom sañ na lu ne kon ñu àgg ci nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag bu ko defee ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di leen sant di leen jox kenn ku nekk wàccuwaayam di leen wax ni bég nañ ci yéen rek wallahi di leen ñaan yàlla defal leen jàmm ak tawfiix defal leen xéwalu biir ak xéwalu biti di wax ni lépp rek yéen la wallahi lépp rek yéen la di leen ñaan yàlla gën leen a defal xéwal ndaxte seen lépp a rafet seen yéene rafet na seen wax rafet na di leen nuyuwaat nag bu baax di leen ñaan yàlla defal leen jàmm ak xéwal ak sutura tey nag xam naa ni day doon vidéo bu gàtt bu yem tey liñ leen indi dafa doon mbir mu am njariñ ba noppi am solo bëgg ngeen bàyyi ci xel di wax nag ñi nga xam ne suñ borom daa dogal ñu bees ci chaîne bi nañu abonné like vidéo bi laaj seen question ci commentaire yi te partagé ko waaw tey nag li waral vidéo bi li waañ naan daa am lu la wokk wallahi ndaxte da ngay gis yoo xam ne daanaka dafay métti wallahi te dama doon nit koo xam ne bëgguma nit dara àdduna di ko dal wala nit di ko jugal yenn jugal yi waaw te daal dafa am yenn yoo xam ne daal dafa neexul ci xol wallahi jàpp doomu jàmbur rek def ko yenn yi bàyyi ko mu dox dem yooyu rafetut yooyu dafa rafetut te nit ñaa ngi koy def nit ñi wallahi si ay intérêt àdduna yu ñàkk fayda waaw poste ba mu occupé wala barab ba yow daal daf laa neexul daal ci gàttal rek mooy jalousie am na xam yàlla moo bind nit ñi te yemalewut waaw yow nañ la bëggee ak ni ñu bëggee kee mënul yem waaw nga ne nag faaw ma jugal ko rek mu yàqu moom sama yoon nekku ci faaw ma jugal ko def ko nag noonu mu jaral la ngay xeex suba ak ngoon man yooyu man bu ma ko gisee rek sama xol bi day xasal wallahi ndax dafa neexut ci xol neexut ndax doomu jàmbur dañu yàq tey ñu indil leen ci mbir mu am solo ñi nga xam ni bëgg nañ kaaraange ba képp ku leen liggéey dee amul demal ma ñëw lii tey ñu leen indil ku leen liggéey ñetti fanu bàmmeel laa la waxal de du ko amul sax waaw boobaa da ngay ut kii da ngay ut jaasi waaw loo xam ne mën na reen di la mag ñi wax boo ko amul nga ut paaka gu gudd koo xam ni bind ma dana ci xaj jaasi gi nag daa xaw a sonn dagg reen rek la mën waaw jaasi ji ngay gis moom ngay wut ba wutee jaasi ji nga bind si tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata tabbat gi nag xoolal du am basmala tabbat yadaa rek ngay commencé amul basmala waaw amul basmala tomb rek ngay def amul maas waaw amul basmala tabbat rek ngay commencé waaw boo ko bindee ba noppi nga daal di wut kii mu di reenu bàmmeel waaw reenu bàmmeel waaw bàmmeel boo àggee fekk ñu koy gas reen yi ñu koy jël boo jëlee reen yi moom mooy ànd ak mbir mi waaw reenu bàmmeel kon boog bàmmeel bu ñuy gas bu ñu génnee reen yooyu na nga ko sàkk wala bu ñuy dem di wuti ji suuli ji néew nga ne ñay dem di suuli néew reen yi nga xam ne mooy génnee ci bàmmeel ndax bu ñuy gas suuf soosu
ak reenu ñax ma nga xam ne moo fa saxoon dafay des nga ne nañ la ci mayaale ci reen yooyu. waaw loolu nag dara nekku ci, reen ya nekk ci suuf sa la rek. waaw ndax sabab bi moo ëpp solo. waaw léegi bu ko defee boo bindee tabat bi ba noppi nga daal di jël fa ngay sangoo, yaa xam foo mën a sangoo, boolu weñ la, boolu kawus, waaye daal nii la ko mag ñi di jëfandikoo. nga raxas ko, li nekk si jaasi bi nga raxas ko. waaye bind gi boo amee daa baax na, boo amee kii feutre it dana wàcc gi rek lañ ci sabab, lii yomb na. waaye nag bind mi tey doo ko bind fii ci jaasi ji, digg jaasi bi doo ko fa bind, ci cat gi nga koy bind, mooy boori loolu moom gis ngeen na ma ko bindee woon, mooy boori avant ma koo raxas saa leen ko waroon wan, mooy boori nii nga koy bind, waaye doo ko bind fii ci digg bi, du fi nekk, du nekk it fa nga xam ne mënul dagg, fay dagg ci boor yi nga koy bind, ngay bind tabat gi mu wër, bu côté bi feesee nga tourné waat ko bind ko côté bi. waaw bu ko defee nga daal di jël nag reen ya nga jëlee woon ci bàmmeel yi nga def, reen gi nag nu mu mel baax na, reen ya nga xam ne reen yi nu mu mel baax na, moo xam nu mu mel, dafa woowam dafa kii, na doon reen ya nga xam ne moo génnee ci biir bàmmeel bi laa waxuma ci biti, ci biir bàmmeel ba nga xam ne moom la ñuy gas. mag ñi nee na lii képp ku ko def, ku la liggéey 3 fanu bàmmeel, bu néew bi di toj rek moom muy dee, mu ngay fekk amul demal ma ñu que la liggéey bu néew bee nee ñu suul ca bàmmeel ba nga jëlee reen, bu néew bi di funki ba toj rek moom mu koy fekk, mu koy wuuti, amul koo kay demal ma ñu. waaw yor nañ ci nag ay yoon yu bëri, ay bii dafa doon bu simple te soxor. waaw comme que daal loraate daal léegi nit ñi dañ koo yombal. waaw liggéey nit dañ koo def comme ndoxu naan. waaw ba noppi nag boolee ci yenn yi soxor la, kon moo tax képp kuy suivre xam-xam jëlal lii nga jëfandikoo benn yoon nga koy sangoo, boo koy sangoo na nga taxaw fu dëgër këcc. waaw moo xam xoolal loo xam ne du toj daal, waaw xoolal loo xam ne du toj, moo xam xeeru gii ji la, moo xam xeeru dënnul, xoolal loo xam ne du toj nga taxaw fa nga sangoo ko benn jotaay, taxaw fa ba fendi, boo fendee nga sol sa yére, waaw dox sa yoon. tey moom xam naa ni vidéo bi day doon vidéo bu gàtt, tey vidéo bi loolu la woon, te di jéggaluwaat nag xam naa ni tey li waaj naan la ngay dégager dafa xawuta saf xorom loolu, waaye tey noonu la ko suñu borom defee. kon ba beneen yoon incha allah di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak xéwal, te muccal leen ci yenn nit ñu saay-saay yi, te muccal leen. wallahi fi ma toog sama xol neexul, ndaxte suuruma kañu def, waa xam-xam laay suur. yàlla bu leen nit def, yàlla bu leen nit jugal, yàlla bu leen nit yàq, yàlla bu leen nit fitna, si barke sallallahu ala muhammad, si barke laa ilaha illallah, si barke basmala harka aliyu, si barke sallallahu ala muhammad. yàlla na leen yàlla aar fa loxo àggut, fa noon bi àggut, yàlla na leen fa yàlla aar leen ci lépp luy lor. waaw tey vidéo bi loolu la woon, mucc ak mos. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag.